Bismillahirrahmanirrahim. Kon ci xista bi tàmbale xista bi ni ko alquran tudde ngi dale nekk li xista Muusa ak Xudar ci mujj suratul kahfi wax ca ni wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu fa abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huqba. borom xam-xam yi dañoo wute ci sababu xisab Muusa ak Xudar lan moo ko sabab. am na ci ñoom ñu wax ni Muusa ibnu Mansa man daan wax mooy Muusa mu jël moo ko tax waaye dafa am kooku la ibnu Xudar moom si day doon wér li wér mooy Muusa ibnu Imraan ñu nekkoon yonente bani Israil dafa mas a laaj boromam ñu ko ndax yaa rabbi in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadullani alayhi mun ko dama bëgg sa jaam yi bu fekkee ni am na ci ku ma ëpp xam-xam nga tegtal ma ko na yàlla tabaraka wa taala ni ko waaw sama jaam yi day am na ci ku la ëpp xam-xam daal koy tegtal béréb ba Xudar nekk ni ko na nga fa daje moom waxtaan moom. am na beneen riwaaya bu jëlee ci Ibnu Abbas ñu wax ni Muusa dafa laaj boromam ñu ko yow sama borom ana kan moo la gënal ci sa jaam yi nee na yàlla ni ko ci may fàttaliku te du ma fàttaliku ko bi moom gënal ci sama jaam mu ne ko sa jaam yi ana kan moo ci dàq àtte mu ne ko kuy àtte ci dëgg moo ci dàq àtte te du topp bànneex mu ne ko sa jaam yi ana kan moo ci ëpp xam-xam mu ne ko mooy ki nga xam ne bu dajeek mbooloo day sàkk ñoom xam-xam bu mu dolli tam yor ndax mën naa am mu déggee ca baat bu ko yóbbu ci ak njub mbaa mu déggee ca baat bu tax bu bàyyi ndëngate gam nekkoon. Muusa ne ko ndax fii ci kaw suuf am na ku fi nekk ku ma ëpp xam-xam ñeen yàlla ne ko waaw am na fi ku la ëpp xam-xam mu ne ko sama borom ko fi ma ëpp xam-xam mooy kan mu ne ko kooku mooy Xudar mu ne ko ana fu ma koy seeta ji mu ne ko mi ngi ci tefas gi ci wenn dëkk mu ne ko doj woowu yi ana nan laay xamee ne su ma ci àgg ci laay xamee ne ci la doj mu ne ko jën woowu yi ngeen yor di ci dund saa bu demee ba delluwaat di dund rek foofee mooy birëb ba Xudar nekk. jamono booba Muusa mi ngi yor wenn jën boo xam dañ koo waaj bi def ci xorom di def amuñ féetee man cee dund loolu moo tax nag mu daal di wax di ko yàlla waxante moom ni mu wax ngam la li mu daan àndal te mooy Yuusu ibnu Nuun ab nabi yi la woon am yow mu wax ni ko laa abrahu wa iz qaala Muusaa li fataahu dégg mooy Yuusu ibnu Nuun laa abrahu hattaa abluga majmaa al bahrayni aw amdiya ko kat du ma toogati te du damaa dem ba fa ñaari géej yi daje wala boog danaa dox dem yàgg. loolu mooy tàmbali xista bi ñu daal di ànd ñoom ñaar bi ñu àndee di dox ba àgg ci ab béréb Muusaa ni ko nañ toog ci noppalu bañ toogee ba noppalu ba jóg bañ datan jóg nga ca am na benn bët bu fa nekk ñu di ko wax aynul xayaat ndox moom lu mu laal rek da ngay daal di dund wante lu delloo bañ fa àggee ba jóg jën wi ndoxum géej ñu ñëw ba àgg ba mu ko laalee jën wi daal di jóg daw di géej bi daal di ñu dem ba sonnaat Muusaa ni ko indi sunu añ ñu añ ndax sonn nañ ci tollu mu ne ko mbir de am na ci ndax foofee ñu toogoon ci wetu daj wa di voilà fàtte naa la ko wax waaye jën wa di dafa dugg mbir bi daal di dem yaram nee na Muusaa ni ko zaalika maa kunnaa nabghi foofee mooy duñ fàkk fartaddaa alaa aasaarihimaa qasasan nee na ñu daal di wëlbatikuwaat nag dellu fa ñu bàyyi ko woon. kon demee ba àgg fa wajadaa abdan min ibaadinaa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilman ñu fekk fa ab jaam bu bokk ci suñu jaam koo xam ni may nañu ko yërmande may ko xam-xam bu jóge ci ñoom mooy ilmu ladunni
mu wax ni ba ñu àggee Moussa dafa wax Xudar ni ko assalaamu aleyk. Xudar gestu ko ni ko wa aleykum assalaam yaa Moussa bna Imran. ba mu ko waxee loolu mu ni ko ana ku ma la xamal mu ni ko ki la teg li mu ma la xamal. mu daal ni ko nag damaa ñëw ngir sàkku si ci yow xam-xam bëgg laa topp ngir li la yàlla xamal nga xamal ma ko. loolu mooy hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda ndax mën naa laa topp ngir li nga xam nga xamal ko. Xudar ni ko déedéet ndax danoo bokkul suñ jëm danoo bokkul ay xam-xam moo tax ndax yow xam-xamu zaahir nga yor taman gi ma yor xam-xamu baatin te nit ki mënta muñ lu mu xamut. dani ko lan tastati'a ma'iya sabran doo mën a muñ ànd ak muñ wa kayfa tasbiru ala ma lam takun nit nan lay muñ lu mu xamut. mu ni ko satajidni insha allahu sabiran wala a'si laka amra bu soobee yàlla day danaa muñ te fas naa yéene doo ma digal danaa ko def du ma la mooy ba mukk. mu ni ko kon bismillah nga di ànd jóg di dox ci tefesu géej gi. dañuy dox ci tefesu géej gi war a dem am gaal gu leen romb ñu arrêté ko ni ko danoo bëgg nga yóbbaale nu yóbbaale leen te booba yoruñu dara waaye Xudar la mu jëkk a def bañ duggee ci gaal ga mooy dafa daal di dem ci wenn dénk ci dénk ci gaal gi rek di kër kër ba ne ko daj jet ndox ma tàmbalee dugg ci biir ba ndox ma tàmbalee dugg mu daal di wut ay sagarak yu mu yoroon rek fexe ba at bën boobee ndox ma doon jaar ci loolu nag doon ak jaaxle ci Moussa lool mënu koo mënu koo dékku it mu ne ko axaraktaha li tuxriqa ahlaha yow gaal gi nga xam ne dañu ci yóbbaale amuñu luñ paas ñu yóbbaale na ngir yàlla képp nga ñëw di ko yàq ñu ngir bëgg a labal waa gaal mu ne ko alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabran ndax néew ma la woon doo mën a muñ ànd ak ma mu ne ko dama koo fàtte bul ma jàppee nag sama fàtte googu ñu daal di continué waat di dox ñu continué waat di dox ci di maanaam ñu continué ba gaal gi wàccee ñu wàccee ñuy dox ci tefesu géej gi ba ñuy dox ci tefesu géej gi ñu gis ay xale yuy fox xale yooyu Moussa dem jàpp te kenn dem ba ci aw doj mu yëkkati mu dóor ca bopp xale ba toj xale ba dee moom Xudar moo def loolu Moussa daal ci amaatu jaaxle lool ñu ko bakkan nag nga rey ko te xale ji moom war na mën defu dara moom ndax rëyut nit da nga ko rey ndax ko ne rey nit ci lu rey bakkan ci loolu bakkan nag loolu ñu wax dëgg ko moo fu mu tegu ne ko nag def nga lu garaaw nag def nga lu sib nag loolu la ko mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran waaw ne war naa la de muñ gi moom mënoo ko mu ne ko nag léegi kon su ma la laajee seen tëgg nii bu boobaa mooy sunu tàggoo mooy in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni bu ma laajee te dara nag am nga droit bañ a ci ànd ak bàyyi ma dem xadd balaxta li la ci léegi nag am nga ndaan mën fàtte ku ñuy wax Ibnu Ishaq wax na ni jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Ubay ibn Ka'b ñaan yonent bi doon na wax yonent bi daan wax ni yal na nu yàlla yërëm te yërëm suñ mbokk Muusa ndax bu gënoon a muñ yàlla dana nu dollil dana nu gën a nekk ci man ci seen diggante waaye lam mënta muñ moo tax mu yàq xeesal it naa wax ne yonent bi daan wax loole léegi ni mu daal ni ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni kat bala sama ñoo xam saa bu man laajee dara nag léegi bul ànd ak man sax am nga ci man gàtt ñu daal di ànd continuer di dox ba dem ci ab dëkk bañ wàccee ca tefes dem ci ab dëkk boo dëkk ba nag ki ñuy wax Ibn Abbas wax na ne mooy dëkk bi ñuy wax Antakiya
Muhammad ibn Sirin ne dëkk boobu mooy dëkk bi ñuy wax Ayla dañ ko daan wax waaw Ayla wax na ne dëkk suuf sore mooy dëkk bi gën a sori ci dëkk yi Rome Nasira lañ koy wooyee léegi ñu ni fi dañuy askane nasaraan loolu moom la Muhammad ibn Sirin wax bañ fa àggee ñu ngi ci àgg ci jamonoy jant bu sox ñu sàkku ci ñoom aw ñam ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi dox xiif nañu lool sàkku it ñu ganale leen waaye ñoom bañ nañ fa abaw añ yo bañ booma waaye dañoo doon waa dëkk boo xamante ne daal ñu soxar lañ ñoo xamante ne amuñ benn yërmande ba it amuñ benn teraanga ci gan ba tax na bi ñu ñëwee ak seen xiif ak seen cona sàkku ci ñoom ak ngan ñu lànk benn ab cib rek mënuñu ko dimbali léegi ba tax na guddi googee amuñu reer buñ reeree amuñ am ndox amuñ fenn fuñ mën a fanaan ci guddi gu sedd la woon nga xam dañoo dem waaxu ba ci taatu ak miir rek ci wetu mbedd mi rek ñu fanaan ba bañ demee ca miir ba nag ba war a fanaan ñu ngi fekk miir bi daayaartu ba mel lii bëgg a daan nga xam ne ku fay romb rek ci tiitaange nga fay romb nga da ngay rand ko ne la ngir jàpp ne miir bi fokk mu daan ci sa kaw rek ngir dem na ba tuuti ko seetaan waaye fekk miir bi nit ku baax a ko tabaxoon am na ci xibaar yi ñoo xam dañoo wax ne miir bi gudd na fanweeri xasab ci kaw ci xasabu bu ñëwee sa jamono bu ne nit ñi ñu dem ci jàtt ñu gën a njoole te ñooñu la ñuy njoole miir bi gudd na fanweeri xasab mu yaatoo juróomi téeméeri xasab moom miir bi léegi nag Xudar fekk dafa jàngoon mbirum maçon lay mu dem fa sonn saa bi suñu boobam sonn ci lool defaraat miir ba mu baax Ibn Abbas sax dafa wax ne Xudar daa ñëw màbbu miir ba mu daal di jóg ak pëtti ko tàmbaliwaat ko defar ko ba mu tegu ci yoon wala aussi la taxata alayhi ajna miir bi nga fekk ci muy bëgg a daal dëkk bi dikk nii sàkko ci ñoom benn dem seen benn nga ñëw miir bi bu fekkoon ni laaj ñi ci ak pay sax ñu am ci luñu jàppale ko au moins nee na nag muñ ko xaar daa ko bañ ñu benn ne ko fii dañuy tàggoo nag tax na ñëw naa lu ma laaj daal ni ko nag waaye la la jaaxaloon ci li ñu wees yëpp dinaa la ko leeral daal koy tàmbalee nag ca gaal gañ jëkk a dugg tam dindi ci aw dénk yàq ko ba ndox ma di ko dugg mu defaraat ko mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masaakiina ya'maluuna fil bahr fa aradtu an a'iibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'xudu kulla safinatin ghasban mu ne ko gaal gi dafa doon gaal goo xam ne lu mat fukki miskin ñoo ko bokk fukki yooyu juróom yi dañoo lompañ ba ña nga toog ci kër te ci gaal gi képp ci lañ mën a dunde ñi di ci liggéey di leen ci dundal yàlla ci la jaar seen dund te mënuñu ñàkk a dund te am na buur bu nekkoon ci suñu kanam seetlu nga ni ba ma dajjee gaal gi rek am na ko du dogale xool ba mu gisee yàqu-yàqu la daal di bàyyi dem waaw buur boobee bu fekkoon ni gis na gaal gi dafa sikku ci dana ko nangu te kon ñee nga xamante ni dañoo toog amuñu leen dund rek ñu amul te sama borom bëgg ñu loolee moo waral ma def ko yàqu-yàqu ba buur ba mu nangu fa bàyyi loolu daal mu ne ko ngóor si mu ne ko wa amal xulaam fa kaana abawaahu mu'miniin fa xasiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufran fa aradnaa an yubaddilahumaa rabbuhumaa xayran mu ne ko ngóor si dafa doon koo xamante ni ñaari way juróom ñu baax lañ ay jullit lañ te bëgg nañ ko mbëggeel koo xamante ni mbëggeel ko tar te bu fi te ngóor si ab kàcce te bu fi yàggee ñoom mën na leen a yóbbu sax ci ak wet yàlla bu boobaa danañ tàbbi sawar te sama borom fasawut ci ñu bëri fa aradnaa an yubaddilahumaa rabbuhumaa xayran minhu wa aqraba ruhmaa dafa bëgg ne watteel leen ko suuf ne ko waa amal jidaar ne ko miir bi nag ci boppam moom dafa am ñaari gone fa kaana lahu ghulaamayni yatiimayni fil madina ñaari gone yoo xamante ne ay juróom lañ di nekk ci biir rek te suufu miir bi dafa am ndenc di leen ci seen bàyyi dencal te bu miir bi daanoo ndenc loolee duñ ci def ndenc loolee jëlee nañ ci ku ñu wax Xasan ak Jaafar ñu wax ni ndenc la alluwa la woon joo xamante ni alluwa yun
dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim ajaban liman yu'minu bil qadar kayfa yaa wax nañu denc loolee allu way wóor la joo xamante ne dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim ni yéemu naa ci ku gëm dogal bi ba noppi di jàpp yéemu nañ ci ki nga xamante ni wóolu na ni yàlla moo yor wërsëg ba noppi muy sonn yéemu nañ ci ki wóolu ni mënta ñàkk dee ba noppi ci dëkk kiimaan it am na ci ki nga xamante ne gëm na ni des na ko rek ne yow man a ëllëg des na ko isaab ba noppi muy dajal kiimaan am na ci xam adduna ak wëlbati ko nan la ci ana xel mu ndax daa koy jël na ci mujj laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah wax nañ ne alluwa ji loolee moom lañ ci bindoon am nañu wax loolu wax nañ ni bi nga xamante ne nag Muusa ak Xudar dem nañu ba war a tàggoo Xudar daf ko wax ni ko dénk ma dama bëgg nga dénk ma léegi maanaam Muusa dafa wax Xudar ni ko nag loo may dénk ma yóbbaale ko Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul dugat mukk di dox ci lu dul itte mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la nga moytu coow lu bari mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la it nga bañ a ree ci lu amul xorom lu kii maa yor tere mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la it bul ayibale ci mooy kat yàlla ci mooy ga ñu mooy yàlla waaw mu ne ko na ngay seet sa mooy yàlla say ñaaw def nga di ko jooy mu ne ko waaw mu ne ko bul yeexee ci fi tey ba ëllëg maanaam jëf li ñu war a jëf tey bu dinaa ko bàyyi ba ëllëg ñu ko loolu laa lay dégg boobu daf ñu lépp am ci biir ku ñu wax Abu Umaama al-Baahili yu nett ni la jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bi seen fi toll ndax du ma leen waxtaanal ca Xudar ñu ne ko ah kay yaa rasulallah mu ngeen Xudar am na ay jamono muy dox ci benn marché ci marché yi benn Israël dajeeg benn waaye kooka ni ko man de damaa toll ci ab jaam laa bu toll ci jotoo sama sang dafa wax ne boo ma jotee naan ñëpp fekk moom sa bopp ma bëgg nga farax lu ma boole ci sama bëgg yàlla na la yàlla barke Xudar ni ko ku gëm yàlla raaj lépp lu mu àtte ci nit gëm naa ne dana nekk waaye li ma la mën a waat moom dégg na dara waaye ne ko ñaan naa ci yàlla nga farax Xudar ni ko gëm naa ne yàlla gëm naa yàlla yëpp gëm naa ne lu mu àtte dana nekk waaye wax sëñ ci amu lu ma lu dul kon nga jël sama loxo nga jàpp ci sama loxo bii dugg ak man marché bi jaay boo ma jaayee bi loolu ci ànd rek yoon tam may naa soo dal waaye leneen la jël waa ji ne ko ndax da ngay kaf mu ne ko lii ma la wax mooy dëgg ci man ndax danga maa laaj danga maa ñaan ci jëmm ci mag ni yàlla loolu moo tax ma wuyu la ci doon sëñu ma laa ñàkk dox nga bëgg jëlal sama loxo jàppal sama loxo bi dugg ak man marché bi jaay waa ji jàpp ci loxol ko dara dugg ak moom ci marché ba jaay ko ci ñeenti téeméeri mbir Xudar nekk fa kooke ku jëndoon am fa ay fan waa ji defloowu ko dara jëfandikoowu ko ci dara Xudar ni ko dama bëgg nga seet loo may liggéeyloo nga liggéeyloo waa ji ni ko da ngay mat moo tax bëgguma laa mu ne ko dara gis ma loo man rek loo ma bëggee liggéey dara dara booy demee ko jógal kon nga toxalal ma dëkk yi jëlee ko fii yóbbu te dëgg yooyee li ci ëpp ñaar bu ñu ko mësaan ci bëgg a toxal juróom benn nit ko mën toxal ci at bi ma sëg bi ñu ko yenn ma war Xudar jóg toxal dëgg yooyu ci wenn wax waaye yàlla daf ko dimbalee yabalal ko am malaayika moo xam moo ko jàpp ci toxal ba tax nag benn waxtu la ko toxal juróom benn nit ñoo ko waroon a toxal dañuy xëy ba ngoon ka nga xamante ne moo wax moo ko jëndoon jaaxle loolu lool daal ni ko ahsan def nga rafet jaar ko dugg bu wax ko dara ne ko yow mii de gis naa ne ku wér nga gis naa ne ku baax nga gis naa ne ku amul laa biir ma bëgg nga wóotuma fii ci sama kër ko dara ne ko waaw
waaye da nga ma fi jox ab liggéey bu may liggéey boobu mu ñëw sant ma ma war a liggéey ma dama war ci def bu waaje ne fa lu gis ci yow de laa lay bañ a teg mu ne ko la nga may teg gis ma tegal buur ga ni ko damaa bëgg kon nga defaral ma ay mool ndax dafa am lu ma bëgg a tabax daa koy melalal sama tabax bu mu bëgg ba ko xam ko daal di gën dem ba mu tukkee ba ay itam mat bu jël si waat ca tukki ba gis na ne Xudar alayhi salaam yëkkat si na tabax ba ni mu ko bëggee tabax ba moom ay mool la ko waxoon bu ko tabax bu mel nangam laa bëgg mu mool yee ba tabax ko ne ko waaji bëgg ba waaji ñëwee dañ saa yéen ci Xudar ni ko ku def lii mu ne ko sa jaam li yéemu ci lool mu ne ko sa jaam bii nga xamante ni jëndoon nga ko moo la def waaja ne ko ñaan naa la ci jëmm yàlla nga wax ma yoway kan Xudar ne ko lii nga ma ñaan lii nga ma ñaan ci jëmm yàlla de moo ma tàmbal ci ñaan ci jëmm yàlla ne ko man lii maay Xudar dafa am nit koo xamante ni daf maa ñaanal ci jëmm yàlla ma jox ko dara te ma lenn la ma ko jox moo tax ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba mu ma dugal ci ma nekk yow nag ñaanat ma ci jëmm yàlla ma wax la maay ndax am naa xam-xam te ni képp koo xamante ni ñaan ko dara ngir jëmm yàlla mu lànk loolee ñu ko ñaan ngir jëmm yàlla yow man xiyaam dana taxaw ci kanam borom ab der bi nekk ci kaw kanam yi boobu kaw yàpp ko yëpp ci maanaam yàq lay def kanam borom yëpp cat yëpp leen def ñaaw ko waa ji daal di jooy daal di ñu jox ñaar loxo ci dootal ko doon loxo ñu ko jox naa la suñu day sax baay ndax is lii ma la teg ñàkk a xam a taxoon na waaye nag sama alal bi ak sama waa kër ak te ci mu la nekk rek dana nekk jël lépp dana nekk mu la nekk man faa wax bu fekkee it bëgg nga ma bàyyi nga def sa yoon ci saa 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 ko daal di ko waaw bëgg naa nga bàyyi nga bàyyi ma dem sama yoon ma mën a jàmm dana waa ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci Xudar dugg ci diine yàlla daal di yëkkati ñeenti téeméeri dinaar jox ko ak koy bàyyi mu def yàlla wax yow Xudar ñu ko musal naa la ci njàmm yëppar bi ñu def naa ko mu jaare ci sa ñaari mag sa jëpp dërëm boo joxe woon buñ la jaayee woon it mu def ko ab dina ndax ñeenti téeméeri dërëm lañu jaayoon tax mu jox ñu ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara yàlla wax yow Xudar loolu lépp nag jubluwuma ci dara jublu nga xam ni kenn du sab ci jëfante loolu yi mooy ñu dégg ci ak Xudar ak Muusaa ba tey ñu nettali ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax na ni ba ma rañaane jëm ci ñu dama yóbbu ci asmaaw bi nga xamante ne maa ngi ci kaw fas bi ñuy wax alburaaq ànd ak Jibril dafa am xet gu fa jaar gu neex gu leen xeeñ dañuy dox ba mu jàgg am xet gu ñu topp gu neex mu ni Jibril xet gu neex yi ana la mu doon nee na Jibril ni ko dafa am ab buur bu nekkoon ca jamono yu jëkk amoon doxalin wu rafet ak ci nitam buur boobee nag benn doom bu góor la amoon amul benn doom bu dul moom kenn rek la am ci doom muy benn doom bu góor ñettalikat yi wax nañ ni baayam ab buur la woon bu mat buur bi nag jël doomam jooju jox ko jenn ak yar mu di ko yar jamono mu ne xale bi di dem ci jàngalekat boobee aka del waaye fa muy jànge ji ak diggante kër baayam it am na ab béréb boo xamante ni ab jaamukat yàlla ngi koon di ci jaamu yàlla xale bi saa bu rombee jaamukat yàlla boobu loolu daal bokk na ci ko yéen
toog fa di waxtaan moom ba mu ko saa bu fa jaaree ba tarde ba àggul ci jàngalekat nag jàngalekat moom day jàpp ni rek dafa nekk kër bàyyi nit jàpp ma nga fa jàngalekat ba mu màgg ci noonu fekk saa bu jógee bàyyam rek am na jàmmkat yàlla fi muy taxaw ci wetam toog fa di waxtaan ak moom ngir moom mu yëm ko lool daal mu di ko wàcc wàll ba xale bi màgg ci ñoom ñu jël ci jàmmkat yàlla ba jikko ya jàmmkat yàlla ba jël jàmm yàlla gam doon jàmm yàlla waaye ni ci nguur ga wax bàyyam ne ko yow kat sa doom ji amoo ku dul moom te moo war a doon sa nguur gi léegi nag mag la bu fekkoon ni wutal nga ko soxna bi ndax mu mën a am ay doom loolu lu am solo lay doon bàyyi di woo xale bi daal di koy gaaral loolu wàllu soxna ni ko léegi sa xalaat doom bi gànt ni ko day sama xalaat bi jëmagul ci wet googu bàyyi bi topp ko ci loolu topp ko ci sonal ko ba mu toll rek di ko wax ci soxna ba xale bi d'accord mu wut ab jànq ci doom buur bi yooyu yi mu dëkkaale bi yooyu yeneen yëpp ñoom jàngal ay français mu wut benn xale bi boo xam ne kenn ci doom buur yooyu ñu togg ko ay ko doom jigéen bi ànd ak xale bi ab biir moom Xudar la ñu doon nekk ay mbiram ba tey maanaam xale boobu moom Xudar ma mooy kooku nga xam ne am di ko juróon buur jigéen bi di ma ànd ak moom ab xale bi daal ni ko nag naa la wax sama mbir bu fekkee ni sama mbir ma lay nekk dégg nga ko te topp ko di yàlla dana la musal ci ayu adduna musal de ci ndigalum alaani waaye sama mboot mii de boo ko siiwalee yàlla dana la buggal ci adduna ak ci attaar jigéen bi ne ko loolu yi lan la mu ne ko na nga xam ne man ñii di wax dëgg ak jullit laa diine jii sama baay di dund nekkuma ci jigéen nit bokkul ci sama itte maanaam doonuma koo xamante ni dinaa taxar kenn loolu sama itte bu fekkee mën ngaa ànd ak man ci nii toog ci te duñ seet dara ci góor ci jigéen bu mu nga nekk rek yor baax bu fekkee doo ko man ma fàtte la nga dem daway tànn waaye da ngay ànd ak jigéen ci nekk tamit ñu góor di yëttewoo ci jigéen yëttewoo ma ko bu fekkee mën ngaa dund ci baax boo ko mën ma fàtte la nga dem waaye lii rek mooy sama jigéen bi ne ko mën na maa continuer yow sëy bi ànd ak yow ci ñu ci bëgg waaye ñu am ab biir jigéen bi amul doom ñu wax bàyyi ko muy góor bi ne ko dama jàpp ni kii nga dencal sa doom bi dafay jigéen bi am doom ba jigéen bi am doom la léegi dinaa war a wutal keneen léegi bàyyi bi daal di woo xale bi laaj ko lu tax amu leen doom bu ngeen tàmbalee fii ba léegi xale bi ko loolu day nekkul ci sama doom bi nekkul ci sama loxo ci loxo yàlla buur bi woo soxna sa laaj ko soxna si tontoo ko ñu ko Xudar tontoo woon ko doom bi nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk bàyyi bi continuer ñoom ci noonu ab diir daal di woo doom bi ni ko damaa bëgg nga fase soxna si dama wutal la keneen ndax ku dul am doom kat taxul ko nag waaye bi mu ko waxee loolu Xudar loolu yi neexu ko dara dara sama loxo ci loxol yàlla la nekk boo jigéen ji laaj ko ne ko lu leen tee am doom bu ngeen dalee sëy ba léegi jigéen ji tontu ko même tontu bi Xudar tontu ne ko loolu yi de nekkul sama loxo ci loxol yàlla la nekk mu bàyyi leen ñu am ab diir mu daal di woo Xudar ne ko dama daa bëgg a takkal seneen soxna soo xamante ni dana am doom te nga wacc dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xam ne dana am doom te nga wacc kii waaye Xudar loolu neexu ko dara bàyyam sonal ko ci ba takkale ko ak jigéen ju jëkk de indi jeneen jigéen may ko joo xamante ne ab njagamaar la bu toll ci war a am doom jigéen jooju bi mu ñëwee Xudar jaaraat ak moom fa mu jaaroon ak ku jëkk xamal ko ni ko danaa la won secret boo xam ne day
boo ci àndeek man da nga mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira bu fekkee nangoo ci ànd ak man siiwal sama mbooti sama biir nag na nga xam ni mbugalum àdduna dana la dal ak mbugalum àllaaxira mu ni ko loolu mooy lan mu ni ko na nga xam ni ab jullit laa diine ji sama baay di dund nekkuma ci te it ittewoowuma jigéen bu fekkee ni man ngaa ànd ak man ci nii nekk ci diine ji nekk ak man ci noonu nii fa lillahi alhamdu boo ko mënut nga dal di delluwaat seen kër jigéen ji xamal ko ni ko loolu yi danaa ko mën danaa mën a toog ànd ak yow ci loolu jigéen ji ànd ak moom ci loolu ñu am ab diir baayam jaaxlewaat ci ndax doom mën a gut a am ba léegi mu woo Xudar ni ko lu tax doom amagul ba léegi Xudar ni ko loolu nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk mu woo jigéen ji ni ko waaw lu leen te am doom ba léegi jigéen ji ni ko loolu yi doom de nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk mun ko man de li ma jaaxal mooy yow fa nga jëkkoon di sëy am nga fa ay doom lu tax nag nga nekk ak sama doom te mënoo fi am doom nag mu ko sonalee jigéen ji ni ko nag li ma lay xamal daal mooy ba ma dalee sëy ak sa doom ji ba fii nu toll nii mosuñu seq dal maa ngi mosuñu bokk dal mosuñu seq dara ni ko jigéen jafe jëkkoon jaarit ñii la àndewoon ak moom mosuñu seq ak moom dara buur bi daal di woolu ji jigéen jëkk ja laaj ko mu tontu ko loolu yi ko jigéen ji tontu ni ko wax dëgg diirub laa fay nekk mosuñu seq dara dama la ko leeral doon rek buur bi daal di woo doomam jooju muy Xudar daal ko ci yedd bi mu ko yeddee nag am ñuggu ju dox digganteem ak baayam ba mu am ci tiitaangee xol loolu li ma waral Xudar daal di gàddaay rek topp njëyam kenn xamul Xudar penku la aw wala soowu la aw wala kaw la jëm wala suuf baayam nag amug rëcc lool ci lim def ndax doomam te ji nanga saw rek dem mu yónni téeméeri nit fukk yu ne mu wax leen ni na ngeen jaar barab sàngam yenn fukk bu mu bokk bu ñu bokk ci seen morom fañ jaar ñu daal di continuer dem di wëri Xulaf am ci fukk yoo xamante ni dugg nañ ci biir géej gi ba dem ci benn île ci biir géej gi fekk fa Xulaf waxtaan ñoom ñu leen dinaa leen wax mbir waaye na ngeen ma ko nëbbal bu ngeen nëbbee lii ma leen di bëgg a wax day yàlla dana leen musal ci ayu àdduna musal leen ci mbugalum alaaxira bu ngeen ko bañee nag feeñal sama secret bii de yàlla dana leen mbugal ci àdduna mbugal leen ci alaaxira ñu ne ko lu la soob rek mu ni leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wëri ñu ne ko waaw yabal na mbooloo de mu ni leen li ma bëgg mooy ngeen nëbbal ma sama mbir bu ngeen demee ngeen xibaar sama baay comme seen morom day ma gisut lañ wax rek ngeen wax ngeen xam ne xamu leen ci man dara ndar ndax li ma xam mooy bu ngeen ma jëloon yóbbu ma ci sama baay fi mu toll nii dana ma rey te bu ma reyee sama deret yéen lañ koy topp kon nag bu ngeen yeboo bàyyi ma te dem ba mu waxee loolu ñu daal koy bàyyi daal di delluwaat bañ delluwaatee juróom-ñeent ñëpp maata ci ni ko kat ñun gis nañ Xudar waaye lii lañ wax ak lii ak lee aji fukkeel jër ñu laaj ko mu ni man de xawma ci Xudar dara wax dëgg benn baat bi xawma ko juróom-ñeent ñëpp maata ni ko da ngay wax rek Xudar ñun ñëpp gis nañ ko te nee nangam ak nangam moom itam mu daan si ne leen loolu la ñuy def waaye man xawma dara juróom-ñeent ñooñu daal di wax baay bi daal di wax buur bi ni ko boo nu yabalee nañ la ko andi ñun am nañ ko leer mun leen dellu leen indil ma ko fekk ginnaaw bi Xudar gis na ni at nañ ñëwaat di ko seet ci foofu yi tax mu daw dem làqu ci feneen dem làqu ci beneen barab ñooñu bañ ñëwee di ko seet gisuñu kenn fekkuñ fa Xudar ñu daal di delluwaat bañ demee ni bàyyi ba gisuñu Xudar mun leen ku leen dàq seen xawma ko yéen a ngi taxaw fii ne gis nañ ko di kàcc ni gisuñ ko daal di leen di jàpp rey leen ñoom ñëpp léegi ginnaaw bi bàyyi ba woo jeeg boobu bi mu ko mujjoon a may njege maat bi mu mujjoon a may Xudar daal ni ko yow daal li ma dal lépp yaa ma ko fekk ndax sama doom ji lii nga ma ci wax ba ma ko ci waxutoon du naa ñu faaw nii daal koy mere daal koy rey
jigéen jëm dëkkoon di seel dégg xisab ñu ne ko rey nañ jigéen ji nga xamante ne moo wax ne ko daw jaxasat ko jigéen jëm dëkkoon di seel daal naa ngi faaw moom su daan ji suñu atuñu naa rey maa ngi dem soo rey aji fukkeel ji nga xam ne juróom-ñeent ñi mu àndoon di wër ñëpp rey nañ leen ba mu des ci moom itam xalaat ni man képp su ma fi toogee damaa doon xel waaye wóorut ànd ak fukk ñu rey juróom-ñeent su ma fi toogee li ma nekk dara wóoru ci daal di daw naa ngi faaw moom itam dañ faa jaar bi mu dawee dem ci ab dëkk fekk fa jabari xular ji jëkk jaa jëkk ka dawoon ñu daje fa ñoom ñaar ci dëkk boobee fekk mi ngi ko fekk muy taxan mat waaye xamutoon ne moom benn bis mu dégg jigéen ji di wax ne bismillaahi góor gi dawe woon ci dëkk bi dégg bismillaahi jooju daal ni ko ah waaw yow ay kan jigéen ji nett li ko xibaar bi wax ko suñu jaar góor gi daal ni ko man ñii nag maay aji fukkeel ja nga xam ne ñu itam dañoo yónne woon maag fukki nit ñun fukki nit juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen ba mu des man mii loolee ma tax a daw bi daal di gindi konti ñu xam ne man maay jabari xudar bi jëkk ja waaye damaa gis jabari ñaareel bi ñu rey ko ba gisuma lu ma xam moo ma tax a daw kii ne ko man mii de maag sama juróom-ñeenti morom la ñëbandoloon ñii wër xular bañ ñëwee juróom-ñeent ñi dañ leen a rey gis lañ ngir nam demee man ñu bàyyi ma ba wóolootuma dëkk ba moo ma tax a daw bañ waxtaanee ba gindi konti nag góor gi sàkku ci moom ne ko teema daa takk mu ne ko waaw jigéen ji ànd ak moom ci takk googu ba mu ko takkee ñu daal di dem ca biti dëkk ba wut fa ak kër saa buñ xëyee kenn fu ne liggéey ñu ñëw di jàppalante ci suñu biir ba am nañ fa ñetti doom yu góor gi daal di wax jigéen ji ne ko bu yàlla dogalee ma dee nanga ma denc fii nanga ma suul fii ci néeg bii ne ko naka noonu it xale yii ci sama waa kër képp ku ci dee nañ ko suul ci néeg bi ndax bëgguma suñuy bàmmeel ak bàmmeel yi yéefar yële di jaxasoo buñ demee ba ka ci mujj ci noonu ka ci mujj na dénkaane ne su dee nañ màbbu néeg bi ci kawam bu koy fee ñëpp mën a fee si bokkandoo ci biir néeg bi mu doon seen bàmmeel ñu dox ba jëmmi jamono góor gi faatu jigéen ji denc ko ci néeg boobu sóol ko fi waaye Firawna ma nekkoon ci seen jamono te mooy buuru dëkk boobu ñu nekk dégg ni ñoom day ñu gëm yàlla lañ te dañuy wéetal yàlla ñu dem sax jëli soxna sa indil ko Firawna moom ni ko mi ngi nii kii ab jaamu ko yàlla moog jëkkëram ak ñetti doom Firawna moomu digal ko ni ko bàyyil diine ji nga nekk te ñëw ci diine ji ñu nekk jigéen ji bañ ba jigéen ja bañee Firawna digle ñu fab cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox ñu baxal ko ba mu bax gu tar mu digle ñu andi jigéen ji ak i doomam bañ leen andee mu digal jigéen ñi ne ko da ngay dellu bàyyi diine ji nga nekk wala ma sànni ma dugal la ci biir cin bi di bax yaag say doom jigéen ji bañ loolu yi mu wax Firawna digle ñu jël doom ju mag ji daal koy dugal ci biir cin bi mu daal di bax ba ñor ñu jël doomi ñaareel ñu ko bàyyil mbaa ñu def ci doomi ñaareel ji mu lànk continuer ci diine def nekkoon ñu fab doomi ñaareel ji dugal ko ci cin bi mu bax ba ñor fekk am na doon doom bu tuuti bu mu yoroon di ko nàmpal ñu jël doom ji bëgg koo fab dugal ko ci cin bi mu xëccoog ñoom coow ak ñoom ci doom ji ndax yërmande ji mu am moom doom ja daal di ne ko sama yaay muñal ndax ñun ñëpp àjjana la ñuy daje bañ demee ba bëgg a dugal mu daal di bàyyi bañ demee ba bëgg a dugal doom bi ci cin bi jigéen ji ni leen am naa ci yéen benn aajo bu ndaw ñu ne ko lan la mu ne man ci sama jëmmi bopp bu ngeen ma dugalee ci cin li na ngeen jël cin li ak li ci daje ci sunu yax lépp suul ko ci biir néeg bi te màbb néeg bi ci sunu kaw loolu rek laa leen di ñaan ñu ne ko loolu moom mën nañ la ko defal daat koy defal loolu yi maanaam bañ leen rey ñoom ñëpp bañ jeex di dugal leen ci cin la gas ba mu xóot ci seen biir néeg boobu ñu suul leen te màbb néeg ba ci seen kaw yonent bi sam nag bi muy rañaan xet googu yi ko doon xeeñ ba mu nee Jibril xet gii di ma xeeñ lan la Jibril nett di ko xista bii ne ko lii di xeeñ seenu xet mooy xeeñ xet bu neex bii ba mu mel ni xetu misk kon loolu mooy
fi Xudar jaar ci ak ndawam digganteem ak baayam ak fi mu jaar digganteem ak Muusa. Xudar moom it jamononte ne ak Zulxarnayni te mooy al Iskandar al awwal. jële nañ ci Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu mu wax ni Zulxarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow, waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. xarit boobu mi ngi tuddoon Rawfaayil. Rawfaayil moomu day ñëwal Zulxarnayni di ko ziyaara si lu bari. benn bis ñu toog ñoom ñaar moom Zulxarnayni ak xaritu malaayikaam boobu yi ñuy waxtaan. Zulxarnayni ni ko yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga waxtaanal nett li ma ni ngeen di jaamoo yàlla ca kaw ca asamaan. nee na malaaka mi jooy ne ko yow Zulxarnayni, seen jaamu yàlla gii de sore naag sunuy jaamu yàlla lool noonu malaayka yi, ndax ci kaw asamaaw de am na fi ay malaayka yoo xamante am na ci ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog bu mukk, am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp bu mukk, am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. yooyu lépp di wax ni subhaanal quddus subhaanal quddusi rabbil malaikati war ruux rabbana ma habadnaaka xaqa ibadatika. lépp dañuy tudd sellug yàlla di ko wax ni ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg dëgg sëg jaamu yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool ak jaamu yàlla ñi ci kaw suuf. bi mu ko waxee loolu Zulxarnayni daal di jooy yu tar daal ni ko man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg ak jaamu. Rawfaayil ni ko ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Zulxarnayni, mu ni ko waaw bëgg na maa gudd fan de. Rawfaayil ni ko yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñuy tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee. te bët boobu yi de yàlla dogal na ku ci naan benn góox képp doo deeti ba faaw. doo dee wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a deeral doo dee ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko yàlla nag bu boobaa mu doot laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naan ne da ngay dund abadan. Zulxarnayni ni ko ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu fan la nekk ci kaw suuf. malaaka mi ni ko déedéet, daanañu waxtaane daal ci kaw asama ni yàlla am na ak lëndam gu nekk ci kaw suuf goo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndam googu la nekk. Zulxarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, mboolem ñi mu jëlee ci nguur gi mu dajale la ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ci amoon jeexeeti nu yonent yi fi jaaroon ak yëpp mu laaj leen. dajale leen ni leen dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak li ngeen laaj toog ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi, ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. borom xam-xam yu yëpp ni ko déedéet, loolu de ñun mosuñu ko dégg. benn borom xam-xam ci ñoom ni ko kay man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm boo xam ne nit mosu faa dugg, jinne mosu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw. nee na Zulxarnayni ni ko ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi. mu ni ko wax na ni mu ni ko fan la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf. mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. bi mu ko waxee loolu yi Zulxarnayni dajale borom xam-xam yëpp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox
fukki at ak ñaar dox nañ ko ba jot catul lëndëm googee bañ demee ba àgg ci lëndëm ga gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii waaye boo ci duggee kenn du gis sama niruwut lëndëmuk guddi foofee nag mu dajale fa mbooleem soldaar yëpp àndaloon dajale borom xam-xam yëpp ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gii borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd bi mbooleem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonante yi fi jaaroon kenn ci ku mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul kon nag bu ci dugg ñun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee dajeek mbir moo xamante ne du la neex te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf sul xaar ni leen dugg gi lu mënta ñàkk la fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fiy gëstu ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko li nu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp loo bëgg waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii yàlla dogal leen doon bëgg amuñ ko mbaa merum yàlla duna ci fekk Zul Xarnayn ni leen dafa am lu may sàkku te mënumaa ñàkk dugg ci biir lëndëm gi te li may ñaan it mooy merum yàlla bañ ñu cee fekk mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm borom xam-xam yi ne ko bismillah loolu digal danañ ko def Zul Xarnayn ni leen ana daab bay yan ñoo ci dàq gis ci guddi ñu ne ko fas moom ci daab bay it dàq dox guddi ci la bokk mun leen yan fas ñu dàq gis guddi ñu ne ko fas yu jigéen yi mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njàng maanaam nga xamante ni tëbooguñ Zul Xarnayn ni yónnee ñu dajaleel ko juróom benn junni ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa ngóor gi ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel mu tànn ci junniy gaay junni nit ñooñu juróom benn junni nit mu tànn leen ci juróom benn junni nit yooyu kenn ku ci ne mu jox la aw fas daal di fas benn drapeau jox ko xudar yor drapeau bi daal di nekk ci njiitul quartier gi maanaam jiitu bokk ci ñi jiitu ñu fas yéenee dugg nag lëndëm ñu ngi jiite ñaari junni ñu ci topp seen ginnaaw xudar ànd ak ñaari junni Zul Xarnayn ni ànd ak ñeenti junni mu juróom benn junni nit di dugg lëndëm gi nag léegi Zul Xarnayn ni wax ña desoon ca soldaar ya ni leen fii bu leen fi jóg na ngeen fi taxaw lu mat fukki at ak ñaar bu ngeen ko fi taxawee nag bu yàlla dogalee ñu dellu si fa lillaahi alhamd bu ñu dellu si wut na ngeen dellu fa ngeen jóge woon te xam ne dañoo dem Xudar daal di wax Zul Xarnayn ni ko yow buur bi ñun de ñu ngi nii di dugg lëndëm gi te xamuñ nun fi yàgge ak nun fi doxe te kenn du ci gis sa morom ci biir lëndëm gi ana nu ñuy def ci lëndëm gi bu yàlla dogalee ak réeroo am suñu diggante ñu réeroo ba kenn xamul fu sa morom jaar Zul Xarnayn ni jox ko benn perleer bu xonq ni ko saa boo demee yow àndal ak sa ñaari junni ngeen dox jëm benn boor maa nag ñeenti junni ñu dox jëm benn boor saa bu ngeen demee benn réeroo ba xamante ne ñun dara boo tuxuraa rek ñun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu jëm si cër gi ngeen féete bu ko defee danañ mën a gise loolu laa ci gis mooy solution Xudar dox ci kanamu Zul Xarnayn ànd ak ñaari junni nit Xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi mel ni dañ ko wax yu def tàbbal ci xelam ni ko xur sàngam di boo jëmee boor sàngam di foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk Xudar dem ba ca pindu xurwa mu am fa ab diir dox dugg ci biir xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet gis na ne ndox mu weex tàll la moo gën a weex am soow moo gën a neex lem Xudar naan ca sangu ca jàpp ca dal di solaat ay yéreem ba mu solaatee ay yéreem dal di dellu ci ay àndalem dal di war wax ñam àndaloon ni leen
dox leen bismillah ndax Dul Xarnayni jaar na fi ba jàll te dafa mooy xur wi kon nañ topp nii jàll ndax jàpp naa ne jiitu ji nan ko dabi daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat ñeent fukki fan génn ci ak leer boo xam ne dafa mel ni melut ni leerug jant melut ni leerug weer suuf sa it saf si xonq ci la doon ban boo xamante ne day rëmb bi nga xam ne boo ci dëgg muy xëy yi bi nekk ci biir suuf si gis fa benn étage bu mët boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax yaatu farsax am ab bunt bañ demee ñu fekk fa Dul Xarnayni taxawloo mbooloo mépp dugg moom képp ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee gis fa genn weñ goo xam ni mi ngi jàpp ci catul miir bi jàpp ci catul miir bële mu gis ko ci peggu taax moom yi gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la mu mel ni baaxañ moo xamante ni dañ ko nos ci weñ gi mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi ba noppi nag nos bi moom weñ gee ko nos weñ ko gi Dul Xarnayni gisam bi picc mi déggee yëngatu tànk yi Dul Xarnayni wax ne ana kooku mu ne ko mën a Dul Xarnayni picc mi ne ko yow Dul Xarnayni ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba baariwuñ la baat ne ko ginnaaw agsi nga dama bëgg nga waxtaanal ma Dul Xarnayni ne ko waaw laajal loo bëgg mu ne ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf mu ne ko waaw picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusub fer weñ ginnaaw mu ne ko yow Dul Xarnayni mu ne ko ndax fere ay neen mi ngi bari ci kaw suuf ba léegi mu ne ko waaw mu gën a fonki ba feesal weñ ba nga xamante ne weñ la mu jëloon lépp ci miir ba ci distance picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax nga xamante ni xaw naa fees nekk bi léegi Dul Xarnayni bi mu gisee loolu nag mu tiitaange ju tar picc mi ne ko bul ragal continuer waxtaanal ma mu ne ko tey Dul Xarnayni ne ko laajal mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ne laa ilaha illallah Dul Xarnayni ne ko déedéet picc mi dal di tàppuwaat ba toll ci sulusub weñ ganam tolloon daal di laaj Dul Xarnayni ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba Dul Xarnayni ne ko déedéet picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk daal di wax Dul Xarnayni ne ko nag jaaral ci escalier yi yéeg ko escalier ba jàll ca kaw étage ba Dul Xarnayni soobu ko waaye bi muy soobu escalier yi it mi ngi tiit lool ndax xamut lu muy dajal ci yoon mi xamut lu muy gis waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la te loolu la gis mu dem ba àgg ca digg escalier gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw sol yére yu weex tàll yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam mel ni ku amul jaaxle bi mu déggee coowul Dul Xarnayni yëngutub Dul Xarnayni mu ni kooku kan la Dul Xarnayni ne ko mën a Dul Xarnayni mu ni ko Dul Xarnayni na nga xam ni bis penc lu jege la li ma fi taxaw nii mooy di néggandiku sama borom ndigalul sama borom ngir mu mën maa digal ma wol boftu bi moo ma fi taxaw nii moom lay xaar fi waaye lu jege la man mii maay Israfil mi ñu dénk buftu bi gannaaw bi mu jël moom borom buftu boobu aw doj ci kanamam la ko jële ñu ko Dul Xarnayni tëyal doj wi bu doj bi reggee da nga regg bu xiifee it nga xiif Dul Xarnayni jël doj wi daal di wàcc ñëwaat ba ci ay àndandoom net li leen njanaaw lam fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ne jox na ko muy doj woowu ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lim ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak ñim gisee Dul Xarnayni ak lañ wax xarte ak doj wi mu ko jox ak jaaxle gi mu ci am daal dajale borom xam-xam yëpp nag nii la nekk mbirum doj wi laa bëgg ngeen xibaar ma ko leeral ma ko dëgg-dëgg ñu ne ko lu mu la wax bi mu la joxee doj wi moom Israfil Dul Xarnayni ni leen daf maa wax ni ma bu doj wi reggee nga regg bu xiifee nga xiif borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance fab yeneen doj yu toll ni doj wax teg ko ci ab balance di teg ba mat junni doj wi li ko malaaka mi joxoon wat doj yooyu ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jaax ci ñoom ñëpp Xudar boobu mi ngi taxaw di leen xool ba ci xam-xam ñëpp jeexee ñu ne ko Xudar yow ana loo xam ci doj wi mu ñëw